ziar naa lay laaj. naka mbir yaa ngi waajal gàmmu gi. maa ngi koy waajal bu baax a baax. xam nga ni jeunes yi nekk ci réew mi yëpp ñu ngi préparé jour noppalu pour bis bi nga xam ne ci ngay dajale sëti Serigne Babacar Sy. El Hadj xam nga man damay wax ni damay jël jeunesse bépp jox leen sëñ Babacar Sy kon bis boobu bu ñu dajalee soppi Serigne Babacar Sy yëpp surtout Serigne Babacar Sy ñëw ci dëkku Serigne Babacar Sy ku ñëw ci bis boobu yàlla dina faj sa aajo ci barki Serigne Babacar. li ma jaaxal ci bis boobu boo fa ñëwee dafay mel ni sëñ Babacar Sy dafa am ay malaaka yu yebal ci biir ndax nit ñi yëngu rëg-rëg gi ma yëg foofu. waaw Seydi Hadji Malick moo ne malaa'ikullaahi laa ziltu minal kurama xafat bi jëm xekkumu tuubee li man xadaru xam nga boo déggee sànq discours kilifa yi sëñ Babacar Sy radiyallaahu taala anhu sëñ Pape Cissé wax na ni sëñ Babacar dafay yónnee ni nañu bàyyi xel barabam bi fa tabaarakallaahu barab yu mel nii du nit ñi rek ñoo fay nekk te ku ne xam ne nag sëñ Babacar dafa am ciru boppam. nag maa ma sa wax ni ma su ma woowee sëñ Babacar ba sama yaram tànk ku ma ñaanal mu nangu. waaw xam nga lu tax du ci kii ñaan ci ki barke ki muy ñaan la muy sëñ Babacar Sy. ku ko sa digganteeg sëñ Babacar lan la. ku ko weddi laajal Senghor. sa digganteeg sëñ Babacar lan la. bis dina ñëw mos la ko wax. doo ma ko wax tey. déedéet. Alaaji Mbengue vraiment tey moom. maa ngi lay ziar bu baax maa ngi lay ziar bu baax. ziaruma la vraiment. mais du premier bourde bi tey. waaw dafa mel ni borom bonnet carré bi tey dafa mel ni dafa ñëw ndax yëg gi ma yëg nit ñi li ñu yëg sëñ Babacar tey dafa maa yéem. waaw loolu day moom demul fenn. demul fenn de sëñ Cheikh dani woon bés bu ne ma ni sëñ Abdou ak sëñ Pape Malick bés bu ngeen gëmee ni sëñ Babacar faatu na ma wàcc leen. Allah kooku bu ko waxee ñooñu ñeneen ñi ci des nag moo tax tabaarakallaahu am na koo xam ni gën nga li sëñ Pape Cissé wax. wallaahi ci rawdu bi niñ ko war a wormaa léegi yëpp ak yóbbante bi mu yóbbante ni li alquran wax wa ni wala taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaau indahum yurzaqun inda laa yurzaqun mu ni bu leen jàpp ni góor yi yàlla yi jihaad ba faatu ci adduna ci diine dañoo génn adduna mu ni yàlla nee na bu leen jàpp ni dañoo faatu. billaay nee na ñooñu ñu ngi ci sama wet ma di leen wërsëgal. loolu nag moo tax nit ñi xol yi moom yàllaa ko tàggat. wallaahi ndax Serigne Cheikh dañ ko waxoon ni ko xale yi lu tax ñu gëm sëñ Babacar mu ni xolu xale yàqoogul page bu vierge la. page bu vierge nag kooku leeru mag ñi mën nañ caa dugg. loolu moo tax nag wax na ko sax benn qasida wa bi daaka asbaa aynuhu bal dikruhu yaxya ma al ajali jilan jila nee na sëñ Babacar Sy sa bët dootul tegeeku sa njaboot sa tur dootul fay génération bu ñëw gën laa sopp te duñ la gis. Allah kooku nag al martabatul fardiya ki ci toog moo koy am te sëñ Abdou nee na ku ci toog feeg keneen toogaatu ci fii ak 50 000 ans ruuxam mooy commandé jamono. illah looloo tax nag Baye Mbaye doon daan na wax ni génn àdduna 57 ba nga ni te woy wi topp la. billaahi barki kon nga xam ni loolu yàlla ko defal jagleem la wax dëgg yàlla ñëpp nangul ko loolu nag mooy yëg-yëg bi tey moom dañu nekk ci beneen xaala wax. billaahi wallaahi ñëpp a yëg ni tey macha allah Tiwaawoon lañ ñëw. te Seydi Hadji Malick nag wax dëgg yàlla Cheikh El Hadji Abdoul Aziz da daan wax ni dëkk bi dañ ko lawraataale. nee na foo taxaw boo tàllalee sa loxo rek ñu teg ci. loolu nag moo tax macha allah yëg-yëg boobu day loo xamante ni kenn mënu ko expliquer mais yëg-yëg la. ala yow mu bi tey nit ñi dañ ko yëgee ci beneen façon dafa mel ni tey. waaw xam nga Seydi Hadji Malick moo mel noonu. nit ñi dañoo bëgg sopp Seydi Hadji Malick ndax sëñ Mansour Jamil li mu wax ak Serigne Cheikh looloo ci am solo. ndax itam sama papa dafa daan wax ni kii joxoñ naan weer waa nga dee ku bëgg a gis weer wi da ngay xool baaraamam. pour nga gis weer wi. moo tax Seydi Hadji Malick mi ñu wax yonent bi nag mooy kan kooku il faut nag ñu yàlla jox ko cër moom wootewul pour boppam. ala azimu laylal wiladati la wax ala waawee ma wax leen ne azimu màggal leen laylal wiladati guddi juddu yonent bi xisbatan ngir sàkku tuyaaba. ida lam yakun bu nekkul adulu ak jeng nawal xaraam yi ci lu xaram te fii kenn du fi def lu xaram. ndax bu njëkk mag ñi buñ daan gàmmu dañuy tëgg ka fecc nan gi gàmmu ko ci ñaaw de ku ci rafet maa la jur ci sama biir ceddo yi noonu lañ daan def buñ demee ba guddi gi xaaj koo jekku rek muy sa soxna loolu yëpp Maodo nag changé loolu indi lii
ni ta'zimuhu bi sunnati looloo tax nag tabarakallahu Seydi Hadji Malick sopp gi ko nit ñi sopp même man sax yëg naa ne ala yow ma bi beneen ela yow ma la tey waaw ndax ni ko nit ñi dunde daal dangay xam ne rek la sëñ Mansour borom daara ji tëdd waxoon dama koo jàng ci kanamam mu ni ma Serigne Alioune Guèye Seydi Hadji Malick nee na moo addu ci dënnam. allahu akbar. waaw tax yëg-yëg boobu. ala yow ma waxi Seydi Hadji Malick la. waaw sëñ Mansour mii de moo ma wax ni ma sëñ Hadji Malick nee na sëñ Alioune Guèye maa addu ci dënnam. waaw nga xam ni nag te waaye ku jàngal sëñ Mansour jàngal Serigne Cheikh ku déglu Serigne Cheikh ak waxam ak dimension bi mu am ak ni mu ko nawee ba def ci moom ay xasida ak ay marsiya ni mu ko marqué jàngal sëñ Abdou kooku wax dëgg yàlla te nee na sëñ Abdou wax de moo ni sëñ Alioune Guèye def ko ni damaa ñëw ci sa maam Cheikh El Hadji Malick ni ko sama bopp bi daa tëju wër naa daara yu bari lu ma jàng duggul mais Seydi Hadji Malick jër juróomi baaram xaji kawaram ba daj bopp sëñ Alioune Guèye deru boppam nee na jàng la mu jàng ca laa wol ko ci sëñ Alioune Guèye ne ca laa ubbeekoo moo tax boo ko déggee xam ni wax dëgg yàlla. ma nga jëfandiku ci kaw. Seydi Hadji Malick jëfandiku ci li may jeexale nag mooy simplicité bi Mame Mbaye doon daan tarbiyoo ci xadara bi. bi mu demee jox la ko ba tey ci noonu lañ gis noonu ngay continuer amul changement. ah waaw xam nga fii loo fi wut jéem a doon taalibe rek te Baye Mbaye doon dafa wekk ko sant si da daan wax ni melentaan yi dox ci ëttu sëñ Babacar Si bii ak ëttu Seydi Hadji Malick su ma sañoon gan yi duñ leen ñàkk a gis ba di leen rey ba di leen dëgg ñuy dee dem na ba wax ni suñ ma tiire woon bal ma faatu ki ma jam di soppe sëñ Babacar Si yéen sama njaboot bu leen ko topp ak baal naa ko ndax sopp gi mu sopp sëñ Babacar Si loolu wax na ko kon nga xam ni kooku simplicité boobu kenn du ko def kenn seenul pën dem loolu moom moo ñu ci yar ñun ñëpp ni ñu ko jéem rek xam naa dañuy jéem rek ndax nga lay ñaan nga gudd fan te wér gaa ñu leen amiin amiin fi yàgg loolu tamit Maam Ndox TV Baye Mbaye sa maama sa gorol billaahi wallaahi Baye Mbaye doon wallaahi sa maam la waaw waaw ndax yaay ndox ak Baye Mbaye bokk baay te yaay ndoxal la jur yaay ndoxal la jur wallaahi Babacar Diop Njaxeer ku ne dégg na ko ci kër gi moo jur sa baay Aman Mbaye Diop ngay denc sama rak boole ci doomu Alaaji Mbaye Dondo sa maam la sa goro la sa xarit la woon nag waaw loolu moom xam naa ko bu baax a baax kon nag Mame Ndox TV ca kaw rek man dut kenn Mbaye daal Mame Ndox TV laay seetaan fu ma toll ak Alaaji Mbek